dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek daf leen di indil lépp loo xam ne moo di xibaar Serigne Cheikh Thioro Mbacké ngeen gis ko noonu ne moo ko Ousmane Sonko ni ki démb ca diwaanu Mbacké mu nekk nag geste boo xam ne bu rafet lool la maanaam rek saafonte accolade moom Serigne Cheikh Thioro waaye itam mbégte moo xam daal na koy am ci Ousmane Sonko moom muy wax ne rek bu Ousmane Sonko xëyoon bàyyi politique dimanche midi moom midi une minute mu daal di koy bàyyi kon moom ma ngay wax ne ginnaaw yàlla ak Serigne Touba mi mu yaakaar Ousmane Sonko la ci teg jamono ji nag moom mi nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ni ki démb ca diwaanu Mbacké ginnaaw bi nga xamee ne rek Ousmane Sonko ma nga ci biir stade ba rek ngir meeting ba yëkkati na fay kàddu sant Ousmane Sonko waaye itam ñu gis rek mbooloo ma di ko sant ak gërëm moom Serigne Cheikh Thioro mu mel ne rek kon jamono ji ñoom cofeel lañ am ci moom bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne ma ngi koy def ci seen département boobee ni ki démb daal na fa yëkkati ay kàddu yu am solo jagleel ko ñi nga xam ne rek ñooy xeexal parti bi waaye rawat na ñi nga xam ne rek Ousmane Sonko rek la ñu daal di bëgg ni ki démb ca diwaanu Mbacké moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké gis nañ itam Cheikh Bara Ndiaye moom itam muy débarqué bu baax a baax moom gis nañ ne fépp foo xam ne Ousmane Sonko daal na fay dem bu fa teewee rek dana daal di yëngal mbooloo ma bu baax a baax moom Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nit ki démb def na noonu muy def rek ay affaire am moom Serigne Cheikh Bara bu ko defee rek gars yi nekk di ko ree moom Serigne Bara Ndiaye ci kanamu Ousmane Sonko mu daal di débarqué bu baax a baax jamono ji mu mel rek nit ki démb daal ci diwaanu Mbacké foo sànni battu toj benn yoon ngir ci am mbooloo moo xam daal nañ fay teew ci bëgg Ousmane Sonko mu mel rek mbir ma guddi na waaye teewul rek ndaw ñi ñoom yàkkamtiwuñu sonnuñu tayiwuñu ci di ànd ak Ousmane Sonko waaye itam mu yëkkati fa discours bu am solo moom Ousmane Sonko jagleel ko rek ñi nga xam ne ñoo di waa askanu Mbacké waaye itam rek ñi nga xam ne rek ñoo daal di faatu ca mbir ma nag jamono ji ñëpp la daal di rendre hommage waaye itam ñëw rek bu baax a baax ci alali réew mi saa bu nekk du tay ci di ko wax képp koo xam ne jël nga ko danga ko daal di génne ndax kat alal joojee bu naax saaye bu nekk lenn lu bëri mën na ko def ci réew mi kon ba tax na rek kon danañ ci xar suñu tànk tuba yi ba alal joojee daal di génn moom Ousmane Sonko ni ki démb ca diwaanu Mbacké mu di meeting boo xam ne doon na fa am jërë ngeen jëf